بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. li mooy xaaju fukkeel bi ak ñeent ngir bunt bi ñu weesu moo doonoon muqaddimat fukkeelu xaaj bi ak ñeent kon muqaddima boobu moom lañ def fukkeelu xaaj bi ak ñett. bokki julli bi salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam li ñu jàpp ne moo gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin moom lañ jàpp ne moo gën a gàtt. Yusuf ibn Ismaïl nee na al imam ash-Sha'rani nee na sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam daana wax naan man qaala haadihi as-salaata فقد فتح على نفسه 70 بابا من الرحمة وألقى الله محبته في قلوب الناس فلا يبغضه إلا من في قلبه نفاق. ننكوخ صلى الله على محمد دنيا ابن جرون يافك بنتي يرمانك كوم te sunu borom da koy tàbbal ci biir xoli nit ñi ñu sopp ko te kenn du ko bañ ku dul am naafiq. loolu sallallahu taala wa sallam moo ko wax ci salaatu googi bi sallallahu ala muhammadin. te salaatu googu boo ko dee baril sunu borom dina la defal ndimbal ci kaw say noon. dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént. dina tax a am wërsëg tamit ndax boo seetloo sax li mu xarafi sallallahu ala muhammadin mi ngi toll ci 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett. boo wàññiwaalee yaa gi nekk ci salla ak gi nekk ci ala te bàyyi alif ga nga xool baatu urzuqni bii firi defal ma wërsëg wala wërsëgal ma li mu ay xarafam mi ngi toll ci 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett. kon sallallahu ala muhammadin mook urzuqni ñoo dëppoo ci lim. kon boo waxee sallallahu ala muhammadin waxaale nga ca ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma. loolu wone na ne sallallahu ala muhammadin day ubbi bunti wërsëg. jële nañ ci Anas ibn Malik mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku wax allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sallim te fekk nga taxaw des na la jéggal say bàkkaar balaa ngaa toog. mu ne bu fekkee nga toog des na la jéggal balaa ngaa taxaw. kon salaatu googu ku ko saxoo dootoo defe bàkkaar ci yërmande Yàlla. jële nañ ci al-Aaris al-Mursi radiyallahu anhu mu ne ku saxal allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim juróomi téeméeri yoon guddi juróomi téeméeri yoon bëccëg doo dee mukk te dajeewug rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam jëhran nga di ko gis
waxul ci nelaw de jëhëral la wax nga di ko gis jële nañ ci imam al-Yaafi'i ci téeréem bi tudd bustaanul fuqaraa mu wax ne jële nañ ci sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ku wax salaatu googu junni yoon bisub ajjuma di nga gis sunu borom ci gént wala yonente bi sallallahu taala wa sallam wala ñu won ko këram ca aljana ca guddi ga mu ne boo ci gisul lenn ci yooyu na nga ko defaat ca baneen ajjuma ba ca topp boo ko gisul nga di ko def ba keroog ngay am juróomi ajjuma abu hurayra radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli ñaari rakka guddik ajjuma rakka bu ci nekk ñu jàng ca fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon qul huwa allahu ahad ba mu jeex fukki yoon ak juróom bu sëlmalee mu jàng salaatu googu ñu waxoon léegi junni yoon dina ma gis ci gént sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu ku def loolu di nga ko gis ci gént moom sallallahu alayhi wa sallam te nee na doo àggat ca beneen ajjuma ba te gisoo ma mu ne takkuma gis sa àjjana leer na nañ te def na la jéggal bàkkaar boo masa def ak boo defagul loolu ku gis sallallahu alayhi wa sallam day waral ñu jéggal la sa bàkkaari tey ak sa bàkkaari ëllëg te sa àjjana leer na nañ kon salaatu googu dina tax ñu jéggal la say bàkkaar dina tax a gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént ak jëhran dina tax a gis sa kër ci àjjana dina tax a gis suñu borom subhanahu wa taala ci ndimbalam Saïd ibn Utarid nee na من قال هذه الصلاة وهي اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ثلاثا حين يمسي وحين يصبح هدمت ذنوبه ومحيت خطاياه ودام سروره واستجيب دعاؤه وأعطي أمله وأعين على عدوه من كيد الصلاة جوجو نوحليه مي اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في النبيين وصل على محمد في المرسلين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ñetti yoon suba ñetti yoon noon def na ko jéggal ay bàkkaaram def na ko faral ay ñaawteefam sunu borom dina saxal mbégte ci xolam bu ñaanee sunu borom nangu ko sunu borom dina ko may ay mébétam te dina ko dimbale ci ay noonam ñëw na ci téere bi ñuy wax ash-Shifaa bu Tabi'iyya ñu ne al-Hasan al-Basri nee na من أراد أن يشرب بالكأس الأوفى من حوض المصطفى صلى الله عليه وسلم فليقلها كبجنا نكدخ رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم جاء نينا نيدف صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جيه ما يواجه اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين صلاة جوجو مملأ الحسن البصري